salaamaaleykum gars yi maa leen di bëgg di leen ziar leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu ku ci nekk turam ak santam gars yi di leen nuyu cat ba cat gars yi man Sénégal man xaw ma ay jullit a fi nekk xaw ma ay juif a fi nekk xaw ma lan la parce que démb ci ngoon laa seetaan ñu ni góor jigéen bi dañ koo taal foofee ca Kaolack Sénégal gépp mànkoo ni góor jigéen moom kenn xamul lu mu doon góor jigéen lu ko waay def dagan na asamaan set ñu ni bàyyi procureur mi ci Kaolack na def ak coono mbaa kenn yabu la procureur rër am nga jàmm guddal fan asamaan set ñu ni monsieur le procureur def na déclaration nee na yaay bind na ubbi na enquête ma ngay wër ñooñee nga xam ne ñoo taal loolee di góor jigéen ba waa léegi Sénégal man noonu naa démb bi góor jigéen bi tàkkee ba ñu booyal ko moom góor jigéen boobu noonu naa yéen ñëpp yéen a d'accord ne góor jigéen dañ ko war a taal mais le fait que monsieur le procureur génn def déclaration Sénégal gépp neen góor jigéen waruñu koo taal léegi lii mooy lan lii naafeq la wala ak saytaane la wala ak waaba jiiba la gis ngeen Sénégal dafa am loo xamante ni maanaam yéen njiit yi ne ci réew mi yéen suñuy njiit yéen a ci war a mën a jàppale askan wi de ndax Sénégal doon na réew moo xamante ni lii di góor jigéen maanaam Sénégal gépp ñoo manko muy chrétien musulman ak lu mën a doon ñoo manko ni góor jigéen ñun waa Sénégal validé woon ko fii ci sunum réew ñëpp aussi manko ni góor jigéen képp ku ko gis mbaa nga teg ko bët fii sunum réew Sénégal luñ la def rek yow bépp góor jigéen bu benn sénégalais gis ci réew mi muy dox de layami mel ni réew mi moom dañ di ay juif wala lu mën a doon góor jigéen ci boppam yéen maanaam état bu Sénégal yéen yoon yéen a war a mën a jàppale askan wi ci benn côté bi muy côté ay góor jigéen imagine toi góor jigéen lan la góor jigéen mooy lan góor jigéen mooy lan góor jigéen xalaat leen tur bi une minute de silence ngeen xalaat tur bi quoi le mot de góor jigéen gars yi xalaat leen tur bi voilà kon góor jigéen amul fa yàlla amul fii ci àdduna kon lu amul fa yàlla nag ñun waa àdduna duñ ko jéem a amal de góor jigéen benn piis ngay mën a monter ñu xam ne yow lii nga suwaa nga dagg sa cucu bi ñu monteel la bajo nga nekk jigéen suwaa ñu bako noonu nga nekk góor mais bëgg a doon ñaar yëpp mënoo nekk te ñoo fi gën a bëgg jigéen nag góor jigéen yee fi gën a bëgg jigéen ñoom nee na ay góor jigéen lañ dañ leen di séyee ba pare li ngeen bëgg daa yomb de yéen li ngeen bëgg a yomb yéen waa axlu góor jigéen yéen bëgg ngeen lu yomb de lii mooy lan yéen fu ngeen gis jigéen du doy fu leen góor gisit du ngeen doy ñun loolu duñ ko ñun population bi ñun seen i ñoo ko doon nangu affaire bi 50-50 la nag wax dëgg yàlla ñun ci jigéen ñi lan xër waaye góor moom mënoo xër ci jigéen xër ci góor loolu mënul nekk moom kay ndepp rek ndepp yaa ngi fi ni saawan baawan lu waay am waaw def ci jëf ci léegi nag Sénégal Adamo gis naa la ngay wax di duul Adamo li ngay wax ay fen la li ngay wax du alxuraan du téere ay fen la li ngay wax du alxuraan du téere parce que man li ma jaaxal mooy sama xalaat bu gàtt góor jigéen bi yàlla def na jël na bakkanam faatu na maanaam góor jigéen biñ koy suul watuñu ko néew ma sanguñu ko waaye buñ ko sangeet na ma jaaxal parce que néew moom yaakaar naa boo ko jëlee sang ko ba mu laab non bala nga koo sang sax xanaa di nga ko wat néew bala nga koo denc di nga ko fat boo déggee di nga ko fatt mooy doomu aadama bu nekk 9 trous la am 9 trous maanaam doomu aadama bu nekk 9 bën la am 9 bën yooyu cib néew yépp dañ ko war a fat ñépp dañ ko war a fat am na ñu koy fatte coton am na ñu koy fatte xobi siddéem ñun ay jullit lañ dañoo nekk ci réew moo xamante ne dafa am ay réalité mais ki ñu gis bërki démb bu ñu suul ko ba ay ñenn ci population Kaolack bi d'accorduñ ni armeel yii ñu ko suul waruñu ko fay suul man de d'accordu ma ni wa ilaa kon lenn comme dañoo validé góor jigéen ba dañ koo validé wut leen na réew mi wut armeelu góor jigéen yi ñu xam ne armeel yii mooy armeelu góor jigéen yi ku dee ngay góor jigéen ñu suul la fa comme yéen Sénégal da ngeen a bëgg a validé góor jigéen kon kay dagg leen ab pàkk def ko armeelu góor jigéen ñi waaye nag wax dëgg yàlla armeel boo xam ni
dafa nekk Touba sëñ beeg doomi sëñ beeg jarbaati sëñ bi ak nit ñu baax nga tëdd fa nga dem Léona Niassène armeel ya nga xamante ne ay kilifa diine fa tëdd ah wax dëgg yàlla nag góor jigéen dee ñu ni kii de ba muy dund ay góor ñoo ko daan sëyee en tant que góor non yooyu armeel moom wax dëgg yàlla waruñu fa suul góor jigéen man góor jigéen preuve yi gars yi wax ni maanaam góor jigéen dan ni ñeenti seede la ñeent nit ñu bokkul fu nu jóge ñooy dox ba yam ñu koy sëyee yam ci ñu koy sëyee pour ñu xam mën a valider ni góor jigéen wala du góor jigéen xëy na loolu lu jafe la ci àdduna xëy na loolu difficile la ci àdduna même ñi njaaloo sax pour nga jàpp leen ñeenti témoins yi ci islam laaj yombul mais man à ma part personnellement man le fait que góor yaa ngi xeesal di dox di wiic di wax mel ni am roq ya man samay dossier bokkoo ci pare nga ci góor da ngay góore góor da ngay góore lii lépp rek bàyyi Macky Sall la état bu Sénégal la parce que ñun suñu biir ñun ñoo war bépp doomu aadama bu juddoo Sénégal fii boo amee 18 ans nga nokka dem Bango defi formation Sénégal loolu la war a loolu noonu la war a mel comme yeneen réew yi ñun dañoo war fii képp ku am 18 ans par force mu lay neex mu lay naqari boo handicapé wul dara jotul da ngay rengager armée def 2 ans sax boo defee 2 ans ñu bàyyi la nga dem bu ko defee yow di nga ànd ak yar ak teggin bu mat sëkk xam yow yaay kan mais ñun Sénégal armée moom da nga koy choisir boo bëggee dem boo bëggee bañ a dem mais côté góor jigéen yii nii bu fekkoon ku noq juddu ba am 18 ans nga lagar ñun la armée nga jëm far force dem Bango ñu tëj sa xutu xata gi boo fa génne di nga tal leneen lu dul góor jigéen waaw comme loolu nag yàlla def na amuñu ko mënuñu ko bu ñu kenn kataki wax bu ñu kenn rayaki wax góor jigéen validé wuñ ko Sénégal te duñ ko mas a validé Sénégal bépp doomu aadama buy woote góor jigéen fii ci sunum réew Sénégal bu la askanu Sénégal tegee loxo lépp loo ci góobe rek na nga ko gar parce que comme yow yaa engagé doon góor jigéen buñ nee la kirtim ba téela na nga assumer say responsabilité xam ni loo ci góobe nga gar ko ndax man maa pare woon pour doon góor jigéen waaw yow góor jigéen liñ bëgg dafa yomb de liñ bëgg moo yomb góor jigéen yi yéen fu ngeen gis jigéen tëddee ko fu leen góor gis tëddee ko affaire bi 50-50 la man loolu laay ñaxtu góor ña te góor ña jigéen ña te jigéen ña waaw góor lay doon jigéen lay doon lii la yàlla suñu borom santaane waaye bëgg a doon jigéen bëgg a doon góor foo gis jigéen tëddee ko fu la góor gis tëddee la ah te ñun duñ tëddee góor ñun jigéen la ñuy tëddee ndem mën naa ne te lu ñu lew domb la ñuy tëddee kon ñun Sénégal fii am na yoo xamante ni waruñ jee sax jéem a nekk naan ay seeka c'est-à-dire bu leen may ñii doole parce que ñii mënuñoo am doole ci réew mi waaw mënuñoo am doole ci réew mi jamono yeneen tu góor jigéen dañ ko daan bañ ah ba ñu jàppee góor jigéen ñi lan la yàlla wax nan leen rey waaye nag amul kenn ku mën a taxaw ni yàlla nee na nii la ñuy reyee góor jigéen yàlla dañoo may indépendance may ñu liberté ci góor jigéen waaw du yéen a xam nu waay reyee baax na mais yàlla neewul nañ dagg bopp neewul nañ taal mais nee na bu ngeen jàppee góor jigéen ray leen ko waaw ku ci nekk nag yaa xam ni ngay toje sa bopp jinax ku ci nekk yaa xam ni ngay toje sa bopp jinax dëgg la Sénégal fii ñun appliqué wuñ charia mais nag ay doomi jullit leen ay musulman lañ am na ci loo xamante ne yéen njiitu Sénégal réew mi yoon ak procureur ak yéen a ci mën a jàppale askan wi yéen a ci mën a jàppale askan wi parce que góor jigéen tegul fenn góor jigéen du yoon fii ci sunum réew Sénégal ku koy validé nag wala boo ko dee doon nga génn Sénégal génn dem réew yi nga xamante ne validé na góor jigéen boo demee nga joxe sa tuur ñu lay laal loolu du problème pousse poup moom ñun Sénégal nanguwun ko te duñ ko validé waaw duñ ko validé mënul nekk góor ñi te jigéen ñi Sénégal fii góor ñi jigéen ñi la ñuy takk di leen sëyee waaye bëgg di sëyee góor bëgg di sëyee jigéen loolu daa mën a nekk ah loolu daa mën a nekk du ngeen wax lu mën a nekk tamit man damaa xamul ay lan ngeen barki dem bi publier vidéo bi Sénégal gépp a mànkoo ni góor jigéen moom lu ko waaye def dagan na monsieur le procureur def benn alerte mi ubbi na enquête ñëpp nag ruux nañu nee na ñoo yaay góor jigéen bi liñ ko def du yoon waaw waruñu ko woon a sulli nangam sangam góor jigéen bi ci boppam man xaw ma góor jigéen la xaw ma du góor jigéen parce que aw ma ci preuve fekk ma ko muy sëy mais nag góor sa doxin jigéen sa waxin jigéen beneen bi ci topp mooy nga faatu waajal sax defuñu la ko yow dañ laa jël rek la dagat ci armeel suul la nan la suule sax baaxul jullee sax defuñu la ko waaw ku boobu nit nag wax dëgg yàlla ay mbiram leerul enquête bi ngeen war a tijji mooy lan moo tax ab néew dee ñu suul ko te julleewuñ ko sanguñu ko watuñu ko toppatoowuñu ko
mais néewum ñeenti nit yëf yi lëfa ngi ci kat lëfa ngi ci fii ku taxaw ne ndaw waa ji du nangam la yaa ngi wax lu la neex ah fekkee ma ko ñu koy séyee de waaye néew bu jaar yoon ànd ak njub ah wax dëgg yàlla suñu borom buñ lay jébbal suñu borom waaye yow sa waay fii sa waay yal nañu yàlla musal ci ku dee ñeenti nit topp la déggoo yàlla lim la wax xanaa nee na néew bu génnee àdduna nit bu génnee àdduna à partir de 40 personnes xaw ma 50 personnes buñ la toppee am nga 1000 sens sa yàpp yaram araam sawara parce que làmmiñ ba bay dajeeg aminu suñu borom ak ka yàlla di rus yàlla rek moo ko xam wallaahu yaxlam kon bu fi kenn taxaw naan ñu néewub ñeenti nit man de kon yàlla bu ma dee yàlla bu ma faatu de néewub ñeenti nit man ma xëri ma faatu ñeenti nit topp ma ak ni ma mel ci réew mi Sénégalais nag déet loolu moom nag du lu may man wuy ma pare leen nag man bu ma faatoo contingent laa bëgg de bu mat ndax ka yàllay rus ka yàllay rus ba àtte ma ci yërmandeem yàllaa ko xam kon yàlla nee na bu seen mbokkum jullit faatoo na ngeen jaayante def seen kéemtalaay kattan ba ànd ak moom gunge ko mbooloo ma lu mu takk yàlla nee na man sunu borom xeeb naa ko leer na waaye jullit bu dee ñu ne ab jullit la ñeenti nit topp la di la sul ak di làqatu di tafu ci ay miir yëf yi lëfa ngi ci waxtaan wax dëgg ca la lii luus na de lan la da ngeen ñoo mooma moo waaye mbépe